seen Tawfekh Technologique. ak lépp loo xamante ni aju na ci technologie rek seen Tawfekh Technologique andi na leen ko ànd ko njëgu xéwale te yomb ku ci bëgg lu gën a leer mën ngaa woote ci numéro yi ma lay bëgg a jox 78 672 56 15 78 474 55 31 kon mbokki Afrique rawat na yéen waa Sénégal daw leen gaaw dem seeti seen boutique Tawfekh Technologique.